Grand Thiès mooy Thiès ki ñu tudde barab bi tamit buñ ko tuddee daanaka Sénégal yëpp da ciy gis boppam donc chantier yi tey dañu ñëw def lancement travaux yi donc lancement travaux yi nag mooy wane ni liggéey bi tàmbali na te bu tàmbalee incha allahu rabbi ci kàttanu borom bi suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg toujours loolu laay wax parce que français yi dañuy wax wala tubaab yi dañuy wax l'homme propose Dieu dispose donc nit namm-namm la am ak bëgg-bëgg waaye yaakaar naa ci barke ak ci maqaama ki nga xam ne moom lañ téye barab bi moom lañ ko tudde yaakaar naa bu ñu tàmbalee je pense Habib Kane wax na ko ñi fi jaar ñëpp wax nañ ko bu ci dugalee loxoom incha allah mën na demee noo xam ni sax dina kawe suñ jort am nañ ci yaakaar ndax cëram ak dayoom donc li ñu bëgg mooy le 25 mars 2026 bi tombeek date bi mu génne woon àdduna moom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ñu def réception bi loolu la ñu bëgg donc loolu pratiquement boo ko xoolee weer ak genn wàll moo ci des wala ñaari weer maximum donc je donne rendez-vous aux populations de Thiès Ouest askanu Sénégal yëpp ni leen fii bu soobee yàlla loolu la ñu bëgg moom la ñu nisër parce que dafa am lu ñuy tudde symbolisme te dafa am solo ci suñ borom je pense que bu ñu tànnee date bu mel noonu ni ci la ñuy réceptionner liggéey bu mel nii ku ko dégg yaakaar naa ne di nga ni loolu jaadu na parce que bu ñëwee ñëpp dañuy célébrer anniversaire am ku ne ni nga koy célébrer am ñoo xam ne dañuy def ay xadaratul juma am ñoo xam dañuy def jàng taysir am ñoo xam dañuy def ay ñaan am ñoo xam dañuy dem ba Tiwaawan ziyaara ji ko donc ñun comme yàlla baaxee nañu ñu am bërëb boo xam ni moom lañ ko tuddee fii yaakaar naa suñu Tiwaawan a ngi nii donc mën nañ fee yem def fii liñ fi bëgg a def bu agsee nag bépp kilifa boo xam ne am nga ci cër dinañ fexe dem ba ci yow wax la ko mais invité la sàkku sa teewaay nga ñëw ci bépp kilifa nag te loolu boo ko waxee xel yëpp Tiwaawan la jëm donc kon askan bi nga xam ni foofu la soqi ko muy Tiwaawan mu nekk barab boo xam ni lu ëpp ci Sénégalais yi dañ fa am yaakaar donc kon kenn ëpp leen ci cër donc kon foofu xam leen ni dañ fa dem bépp ëtt boo xam ni ëttam la ñu yëgal leen ko xamal leen ko wax leen ni le 25 mars lañ ko bëgg a réceptionner incha allah leneen li nag mooy mbokkam mu baax mi nga xam ni c'est à 300 mètres d'ici muy sëñ Fallou Mbacké wax naa keroog bi ñuy wote délibération bi conseil municipal ma ni leen dama mës a dégg sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu ni sëñ Fallou ak sëñ Babacar dañu déggoo woon seen jamono lu kii nekk kee xam na ko lu kële nekk kii xam na ko daawuñu yëkkati dara kenn du yëkkati dara te jokkoowoo cee keneen sëñ Cheikh sax di tooj ni bi sëñ Babacar wàññi ko dafa gëj a jokkook sëñ Fallou woolu ko ni ko yow bi sa baay di dund yaa nekkoon ci digg bi yow yaa doon dox diggante bi maanaam sa baay bu ma soxlaa yow lay yónni nga ñëw man lu may wax yow laa koy wax nga dem ci moom mais déggatuma xamatuma dara ci yow damay dégg rek ñu ni sëñ Cheikh la jàpp nañ ko ma nga ca kaso ba tëj nañ ko te daawul demee noonu sa baay lu xewaan dafa laa daan yónni nga ñëw ci man kon loolu c'est pour wane rek ñoom ñaar ni leen yàlla boolee woon jamono maase njaboot gi ñëpp lu ëpp ci kër yi nga xam ni moom la ñu yaakaar ci ñaari kër yooyu boo fa demee seeni taalibe nga fay fekk